macha allah di am mbégte kontaan bu baax a baax ñi ngi ànd ak Ibra Tambidou Daaru Tambidou ñi ngi ànd ak moom fas ko yéene tàllal suñu micro laaj ko ci waajtaayu gàmm gi ak taxawaay bi taalibe am ci biir waañ bi suñu Ibra maa ngi lay nuyu. ñu ngi lay delloo nuyoo. mbaa yaa ngi fi jàmm. ñu ngi sant bu baax alhamdulilah. nan ngeen dundee événement gàmmu gi. situation nawet bi. waajtaay bi gis nañ ni par rapport ak daaw. yokkute am na. nan la taxawaay bi demee ci biir waañ bi ak ñi ngi ko àndal. alhamdulilah ñu ngi sant yàlla bu baax. di sant Serigne Touba. di sant Serigne Cheikh Bakhoum mi tax ñu daje fii tey. ngir màggal juddu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. ni ngeen ko laajee am na solo lool ñu ngi sant mbokki taalibe bi ñu àndal ci liggéey bi mu mel ni gàmm gi waajal nañ ko comme ci nawet lañ nekk jëloon nañ matuwaay yi nga xam moo ci war yëpp ci wàllu ay base wàllu lépp loo xamante ni rek luy tax liggéey bi mën a aw ci yoon la waajal nañ ko bu baax a baax maanaam lépp mën nañ jaar na ci ñoon ñu ngi sant yàlla bu baax a baax ndax depuis bi ñu commencé ba léegi dañu am ay programme yu tëral yoo xamante ni yu jëm ci wàllu kër gi la soxal liggéey bi nga xëy moo tàbbi ci suñuy loxo ñu tàmbali woon ko bi ñu ne suba la gàmmu gi la ñu jiitu si base yi nga xëy war na am ci kër gi lépp loo xamante ni rek liggéey jumtukaay la bu ñu war a liggéey rek yëpp saytu woon nañ ko ba indi ko ci kër gi bi gàmmu gi ñëwee tamit amuñu benn problème dañu commencé programme bi nekk ci def ci suba ba tey lépp loo xamante ne mooy wàllu xéewal lu ñu war a jëfandikoo ci wàllu lekk wala wàllu naan lépp taalibe yi jaayante nañ ko ba yàlla dogal na ñu ngi sant bu baax a baax de fa ñu commencé ba fii ñu toll daal gis nañ ni daal ñu ngi sant sëriñ bi bu baax ndax liggéey bi ni ko taalibe yi yore ak niñ koy liggéeyee gis nañu daal lépp mi ngi jaar ci yoon ñu ciy sant yàlla bu baax a baax nag di sant seen Daaru Bakhoum TV nga xamante ni dañoo baaxoo ànd ak ñoom ay liggéey saa su ne bu gàmmu jotee ñu ñëw fi nemmeeku kër gi wax dëgg yàlla ñu ngi leen di sant bu baax a baax di ñaan seen liggéey bi suñu borom yëkkati ko bu baax ci kaw a kaw ndax waxtu wu nekk dañ leen di gis ci kër gi ngeen dañu laaj liggéey bi ni muy doxee ndax mi ngi jaar ci yoon wala jaarut ci yoon waaye ñu ngi sant bu baax a baax ndax liggéey bi wax dëgg yàlla mi ngi jaar ci yoon bu baax a baax mel na ni année yi ñu weesu wala mu raw ko sax mën na ni ren sax yaakaar naa moo dàq gàmmu yi nga xëy daan na fi jaar ndax dañuy ànd ci ay waxtaan saa su nekk ndakaaru ak Touba ak li wër ndakaaru ak li wër Touba yëpp def ay kuréel def ay daayira di yaatal loolu nag daayira yooyu yëpp ak section yi nga xam moom la ñu am ci Touba ak ci ndakaaru ak li wër Touba ak li wër ndakaaru yëpp dañuy def bu gàmmu jotee ñun ñëpp ñu maase àndandoo jël li nga xam moo di jumtukaay ñu daje fii ci kër sëriñ bi di dundal bis bi ba yàlla dogal ñu weesu ko ak jàmm ak salaam ba fii ñu toll wax dëgg yàlla ñu ngi gis ni bis bi wax dëgg yàlla lépp rafet na macha allah mu ngi jaar ci yoon. macha allah yokkute am bu baax par rapport ak daaw gis nañ ni lu ci bëri yokku na ci mu lemee ci wàllum njóobeen yi ñu bëgg wàllum ceeb bi. waaw vermicelle yi. ndekki yi macha allah. gis nañ ndekki yu doy añ yi doy. reer yi tamit doy. nan ngay dundee ci situation en tant que njiit mu metti lool ay ndaw topp sa gannaaw ay jigéen ak i góor. du ñàkk ni ay yenn xat-xat mi ngi ci am nan nga koy dundee ak ñi ngi koy bokkal liggéey bi. alhamdulilah boo gisee xat-xat yi dañ koy mujj def ak sant ndax lii xëy na du ñàkk ay xat-xat dina ci am ak ay sew-sew yoo xamante ni yu la ciy fekk ci biir liggéey bi waaye ñu sant yàlla bu baax a baax lu ci nekk rek dañ koy programmer ndax xam nañ ni fu defaru di amee xëy na du ñàkk ay yàqu-yàqu yu tuuti dina ci mën a am waaye loolu yëpp dañ koy def dañuy tirer benn bilan boo xamante ni dinañ xool li nga xamante ni foofu la sooxe amee ak ay njuumte bu ko defee ñu mën ko rectifier ba nga xam ne buñ fi dellu siwaatee incha allah yooyu yëpp dinañ ko mën a éviter ba nga xamee ne du am. du ñàkk ni ci jigéen ñi am na ay njiit bu leen jiite. seen assèche wala. waaw am na fi. ndax jigéen ñi boo gisee ni góor ñi takkoo noonu la jigéen ñi takkoo yi tamit. waaw dafa mel ni xàmme woo mag ñi ak ndaw ñi góor ñi ak jigéen ñi ku nekk yaa ngi takk sa laxasaay. macha allah. jàpp liggéey bi dafa comme sa liggéey daal macha allah. wallaay noonu la demee boo gisee kër gi. li ma gën a neex ci liggéey bi
góor ñi ak jigéen ñoo ñëpp dañoo àndandoo nekk benn muy ci fi waañ wi ci li féete wàllu waañ wi ak fee sëriñ ba nekk nga xamante ne day am ñoo xamante ne day am sécurité bu am solo bu ñu fay doxal kenn ku nekk rôle bi ñu la jox nga di ko suyee yaa ngi koy jaarale ci yoon ñëpp dañu takku xàmme woo kii mag la wala kii ndaw la say daal sax boo ko sumi woon ki gën a magee boo ko ne faral ma daal yi dina ko for ngir sëriñ bi kon loolu dañ ci sant yàlla bu baax a baax waaw waañ wi moom macha allah mention spéciale jigéen ñi bu ñu doon sant dañuy wax cant gi ci ñoom lañ koy njëkkee ndax waañ wi ni muy tàngee ak lépp daal dañ koy jànkonteel ba nga xam ne dañ koy jànkonteel waaye du tee dinañ def liggéey bi ni mu waree macha allah di am mbégte kontaan bu baax a baax ci Daaru Bakhoum tàllal le micro tey ñu yokkaat rek ak seen daara bi ku ci bëgg a dugg est-ce que dafay laaj carte membre ak fan nga war a jaar comme genre gi mel ni man fañ mën a jaar ba du mën a dugg ci daara bi waaw loolu am na solo bu baax a baax ñu ngi sant waa Daaru Bakhoum TV ndax dañu gis ni gàmm gu jot dinañ leen gis ci kër gi ñu leen di sant loolu nag leeral gi ñu ci mën a def mooy bu fekkente ni yàlla dafa dogal nga féete Ndakaaru am nañ fa section boo xamante ni bu ñuy xool dañ ni mooy section bi ëpp ci section yi képp koo xamante ni bëgg nga tàbbi ci daara ji am nañu ay carte de membre yoo xamante ni carte de membre bi membre bu nekk da koy weccee ko 1000 francs lañ la koy weccee chaque fin de mois da ngay ñëw boo ñëwee daayira da ngay indaale carte bi am nañ ay tampon yu ñuy def yoo xam ne tampon bi dañ koy tamponné ci sa carte dañ koy tamponné ci carte bi tamponné ko ci carte ne registre bi nga xam ne moom moo nekk ci daara ji waxtu wu nekk di nga xam yow ñaata nga fi joxe ak ñaata nga fi desee ñi nekk Ndakaaru ñi nekk Touba yi tamit la même chose ndax jumtukaay yi suñu borom dañoo dimbali dafa am koo xam ne dafa bokk ci daara ji féete woon bitim réew moo ñu liggéeyal carnet yoo xam ne dafa ànd calendrier bi dafay correspondant ak fi ñu toll rek dañuy xam date bi nga xamante ni moom la ñuy war a mën a liggéeyee képp koo xam ne adhéré nga ci daara ji di nga am benn carte membre boo xëy mooy symboliser sa nekk ci daara ji bu fenn mois bi jotee da ngay ñëw nga indaale carte bi boo ñëwee carte bi boo joxee 1000 francs dañ la koy tamponal ci sa carte nga xam ne am nga ñaari tampon wala am nga ñetti tampon 12 mois yi yëpp dañ ko marqué ci carte bi nga xam ne boo joxee woon tey 12000 dañuy tamponné carte bi yëpp ak 1000 francs carte bi muy 13000 niñ koy defee Ndakaaru noonu lañ koy defee Touba te bëgg nañ bu ñu fi jógee tamit dinañ def benn section boo xëy fii lañ koy def bu ko defee tund wi yëpp ñi nga xëy fi dañoo féete fi yàlla dafa dogal ñu féete fii dinañ mën a ñoom tamit def fi benn cellule boo xamante ni cellule bi dañ ci bëgg a jiital soxna Astou Tambédou waaw nga xamante ni Kewre lay féete nga xam ne ñi nekk ci tigtigal bi yëpp képp koo xëy bëgg nga tàbbi ci liggéey bi sa xel nekk na ci liggéeyal sëriñ bi comme ni ko taalibe yi di defee di nga mën a adhéré yow tamit ci daara ji nga bokk ci comme nit ñëpp bokkee liggéeyu daara ji li ko tax am solo mooy ki ci ñëw tey ak ki ci ñëw bañ koy door a sos ñëpp ñoo ci bokk yam même égalité ñëpp benn lañ fi kon ñuy sàkku rek képp koo xamante ni xëy na sama kàddu fi ma bëgg mu yegg fa sax xëy na seen liggéey bi dina tax mu yegg fa fi ma bëggoon mu yegg fa di ngeen moo ko fa mën a yeggaleel képp koo xamante ne nag bëgg nga tàbbi ci daara ji boo contacté daara ji numéro bi di nga mën a jokkoo ak ñoom di nga mën a am renseignement yi nga xamante ni moom nga ci bëgg a am surtout dina ci am solo numéro téléphone bi ak bërëb bi nga xamante ni foofu la féete ca Dakar ku ci bëgg a dem waaw boo jotiwul foofu numéro téléphone yi nga mën a contacter pour wala inscription bi dafay laaj teew wala waaw inscription bi dina laaj teew mais nekkul force parce que am na ñoo xamante dañu nekk bitim réew te ñu ngi ci daara ji ñooñu dañu am benn koo xamante moo leen di nekkal fii bu dee carte bu ñu war a retiré moo leen di retiré seen carte bu ko defee moom moo leen di bu ñu amee seen lu ñuy war a joxe addi yu ñu war a joxe ci kooku lañ koy jaarale moom bu ñëwee ci daara ji moo koy joxe carte bi tamit dañu ko ne di ko tamponel moom moo koy seereel loolu ñi nekk bitim réew bu dee ñi nekk fii am nañ benn numéro boo xam ne mi ngi ci daara ji numéro bi numéro Wave la en même temps moo nekk numéro daara ji 76 la commencé 522 45 24 képp ku ci contacté ku ci woote da nga jot benn membre ci kilifa yi boo xamante ni lépp loo bëgg a xam ci daara ji rek boo ko laajee incha allahu taala rabbi di nga jot tous les renseignements. macha allah waaw di am mbégte kontaan bu baax a baax rek bu ñu amee benn soxna boo xamante ni mi ngi bokk ci daara te mën a teew ñu laaj ko moom tamit. waaw am na fi jigéen ñi du ñàkk ni xam nga ci dara mais côté góor ñi nga gën a féete. jigéen ak moroomu jigéenam li ci ëpp ñooy gën a mën a defante que ni góor mën cee dox ci jigéen. dëgg la kay dëgg la kay ñu teew su nekkee ni kii rek nga yóbbaale leen seen kàddu ak dernier kàddu bi ngay tëjee. waaw d'accord ñu ngi sant bu baax a baax xëy na jigéen ñi fi nekk nii am na fi ñoo xam ne dinañ ci mën a barkeelu wax ñoom tamit li nga xamante ni xëy na ñoom mooy seen yëg-yëg ci liggéey bi waaw ndax liggéey bi moom am solo goo xamante ni yaakaar naa ku nekk mu gàtt mu bëri am nga kàddu yoo xamante ni war nga ko ci mën a jàllale bu ko defee ñëpp mboole ci barkeelu waaw ñu ngi leen di sant bu baax a baax sa kàddu bu mujj bi ngay tëjee ak lan nga yëg tey bi la Daaru Bakhoum TV fekkee sa biir waañ bi alhamdulilah
rek laa yëg sant yàlla bu baax moom mi ñu boole ak sëriñ Cheikh Bakhoum di sant sëriñ Cheikh ci yoon wi nga xay moom la ñu teg nga xamante ne dañuy ñaan yàlla saa su nekk ñuy aw ci yoon woowu muy yoon wu jub yoon waxay boo ci nekkee di nga yëg loo xamante ni walaay ba nga ci nekkagul woon yëgoo ko woon kon ñuy sant mbokki taalibe yi yëpp ñu àndal ci liggéey bi di sant waa Daaru Bakhoum TV di sant ñëpp daal di sant sëñ Talla mi nga xamante ne mi ngi Ndakaaru te bëgg na ñëwul te yàlla dogal na ñëwul ñu koy sant bu baax a baax wasalaamaaleykum wa rahmatullah merci beaucoup di am mbégte kontaan bu baax a baax di ñaan suñu borom bi subhanahu wa taala ni ñu la fekkee ren ñu fekkee la war la fi déwén incha allah amin amin ya rabbal alamin yàgg ci kanamu njaboot gi amin amin macha allah allahumma amin allahumma amin jërëjëf nga am ba jiite yàlla na bu ci dara fakkat yàlla bu ci dara manqué amin ya rabbal alamin yàlla na ko mate yàlla na ko matale ci barke Seydina Mohamed allahumma amin allahumma amin guddig yonent bi ci barke Seydina Mohamed amin ya rabbal alamin amin amin macha allah di am mbégte kontaan bu baax a baax waa kay jërëjëf merci beaucoup sant nañ bu baax jërëjëf macha allah di amal mbégte kontaan bu baax a baax taxawaat ak suñu beneen jëwriñ di soxna Astou Tambédou soxna si Fall macha allah moom muy njiitu jigéen ñi ñu bëggoon ko talal suñu micro rek am nañ ko laaj tamit ci taxawaayu jigéen ñi soxna si maa ngi lay nuyu. waaw maa ngi leen di fay. di la talal suñu micro rek Daaru Bakhoum TV la fas yéene ñëw ànd ak yéen liggéey ba mu jeex depuis suba ba léegi ñu ngi fi guddi gi rek moo des ñu daal di koy fas yéene màggal ànd ko ak yéen di la laaj naka la taxawaayu waañ bi demee ak waajtaay wi. ok salaamaaleykum maa ngi leen di nuyu di leen ziar man de am na nag ñoo xam ne ñooy jawriñu waañ bi dinañu ñëw man dama ciy sànni ay kàddu rek macha allah ndax dañu ne soo fekkee lu baax ñu koy wax boo ca amee loo ca sànni ko ca man nag gàmmu gi macha allah ni muy doxee neex na ma ndax lépp ci taalibe rek lay doxee lépp it ci jullit rek lay doxee wax dëgg yàlla yëf yi moom neex na teg nañ ko ci diine teg ko ci lislaam ñi ko jiite tamit niñ ko waxee rek góor ñi ak jigéen ñi ñëpp a am jom takku liggéey te xam ne yonent bi rek moo leen ñor ak sëñ Cheikh Bakhoum kon nag ñun ñoo ngi sant di gërëm te xam ne daal yëf yi moom wax dëgg yàlla mun cee ñàkk sànni ay kàddu mais nag ñi nga xam ne ñooy jëwriñu daayira bi di jigéen ñi ñi ngi ci biir dinañu ñëw sànni ko ci man day wax dëgg yàlla gàmmu gi maa ngi fiy doog a ñëw mais li ma gis fii musuma koo gis te li ma bëgg de incha allah rabbi dootuma ko tardé ndax ñun sëñ Touba rek a ñu ñor ak Cheikh Bakhoum ñun diina rek a ñu ñor te ñii ñu ànd ak ñoom wax dëgg yàlla di nga xam ne diina rek a leen ñor ndax daree caaxaan amul ci mbir mi fulla fayda jàng alxuraan togg berne rek moo fi nekk kenn waxul lu sa yoon nekkul kenn deful lu sa yoon nekkul man nag dama mënta wax rek mën naa ci sànni ay kàddu. macha allah rafet na ñu ngi ñaan incha allah heure bi déwén ñu tàllal suñu micro. fas yéene ànd ak yow ak liggéey bi. amiin yéen tamit ñu ngi leen di sant di leen gërëm ndax lii ngeen def day gën a dimbali liggéey bi ndax fi mu ne nii fu ñu sunu kàddu mënul àgg sunu loxo mënu fa àgg yéen di ngeen ñu ko fa àggale yéen tamit yàlla ngeen yàgg a ñëw di nu fekk si ñuy ànd ak yéen bis bi yéen it kenn mënu leen a fay. gàcce ngalaama yéen bu ñu amee doole ci réew mi rek yéen a tax yor suñu appareil ak suñu caméra ak suñu site te amuñu programme taxaw ñu dem waaw ñun ak yéen benn lañ quoi liggéeyal guddig sàmm guddig yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak topp ndigalal sëñ Mor Fassal rek ñu tax a jóg incha allah di sàkku ci yow nga dool ñu ñaan bu baax a baax comme ni ma ko waxee woon rek heure bii déwén incha allah ñu tasewaat fi talal laal la suñu micro te kenn bañ a manqué incha allah amiin amiin merci beaucoup ñu mel ni benn jëwriñ taxaw na si wet ñu ko talal suñu micro kii mooy sëñ Gumba Gumba moom Baye Fall kër gi la macha allah waaw ku am solo la ci liggéey bi waaw jàmbaare loolu am pasteef lool wallaay waaw walaay kaddu yi muy soññee loolu rek la gëm te loolu lay doxee tamit macha allah wallaay daanaka moom daal kenn la ci kër sëñ bi daal waaw ñu ngi koy jox kaddu yi kon mu barkeelu sànni ci ay kaddu joxal ma ko waaw lu mu gàtt rek baax na sëñ Gumba macha allah asalaamaaleykum wa rahmatullah macha allah ñu ngi leen di siyaare waa Daaru Bakhoum TV waaw sunu jëwrin moom bu waxee rek daanaka dama ciy toftalaat ay kaddu rek kaddu yi nag kaddu yi nuyoo la kaddu yi sant la ndax bu ñu daan olof dane ku ñemee dañ laa déy bu ñu demee ba mën a taxaw taxawaay bi moom mii la ndax kii sunu wasila muy sëñ Cheikh Bakhoum ginnaaw yàlla keroog ba liggéey bi dooree jëwrin mii la ñu booleel kon ñun daanaka bu ñu ko gisee mel na ni gis nañ sëñ bi waaw moom mooy sunu lépp nekk sunu jëwrin ju am solo sunu kanam am na yar am na teggin am na respect xeebul kenn
waaw lépp loo xamante ni mu ngi koy woote moo ciy jiitu barki Serigne Touba ndax mbir mi toll na foo xamante ni bu doon ñooma dina sooxe lool mook rakam mambay ñoom sëñ Jili waaw gars yi ak sëñ Mamoun daanaka membre yi ne ci daayira bi ak waa daayira Touba bi yëpp kenn ku ci nekk fa nga nekk yaa ngi doxal li nga xamante ni moom nga war a doxal loolu moo waral tey liggéey bi mel nii sëñ Cheikh nag moom lam ñu waxoon rek moom moo fi sëñ Mor Faasa dañu xaaj ci leen yàllaay dóor nu ngeen ko xalaatee ak nu ngeen ko bëggee noonu ngeen koy amee te it wallaahi ñu ngi koy gis ndax at mu jot day gën a yokk rek waaye du wàññeeku waaw kon ñu ngi ñaan sunu borom ci barki Cheikh Mor Faasa mi nga xam moo waral lii lépp lu fi waay sàkku si yàlla na nga dajeek loola seen site bii yàlla na ko sunu borom ful mu yaatu lool ba wër àdduna bi yëpp ci barki Cheikh Mor Faasa baaxum te dina taw féexe ndax ki ngeen di liggéeyal am na ko mën na ko da ko daan wax naan man damaa am bor mën a fay lool te ëpp ma kuy leb yaa ngi dégg ku am bor mën a fay di xaar ku leb mu fayal la xam nga ni kooku pare na bu yàgg kon ñun ñoo ci des li ci des nag ñun ndongo yi ñoo war a jaajuwaat xam ni ak taalibe du ay caaxaan taalibe du ay caaxaan nit ki lépp looy dugg da nga cee war a duggee dëgg dugg ci ngor dugg ci jom dugg ci fulla dugg ci fayda ndax yàlla dëgg la bëgg su ko defee sunu borom dugal ci loxoom doo ci gis lenn lu dul njariñ waaw wax dëgg ñi nga xam dañ koo gëm jàpp ko kennal sëriñ bi fonk daayira bi fonk liggéey bi ñu ngi ciy gis seen bopp bu baax a baax a baax ñeewuñu seen morom te amuñu benn jafe-jafe leneen li ci des mooy sunu soxna yi nga xam ne ñoo ñëw kenn mënu leen barke maam Serap Fall ñoom ñii soxna yi sunu yaay yeeg sunu jabar yeeg sunu doom yi tout ñoom ñëpp takku nañ. li ma gën a neex ci soxna yi mooy xale yi ñoo gën a. waaw ñoom loolu lépp ci seen yaay yi la rek. macha allah ndax ñoom xam nga olof danit maanaam tegle bu buyee te daanuwul ba jiitu moo jub. ba jiitu moo jub maanaam ñoom ñi seen sunu yaay yi ñoo jiitu. ñoom ñu ñëw topp ci xale yi mën a ñëw topp ci ñoom. ndax tey bu ñu jóge woon Touba ñiy jóge fi ñu ñëw ci waañu di genge kenn ku ne di jaay sa morom lii yaakaar naa liggéey bi dox mais buñ dikkee ci dugg ci biir kër sëñ bi dañuy xam ne liggéey moo ñu fi indi kenn sañse wut kenn toilette wut dañoo ñëw di liggéeyal si sëriñ bi di sàkku si ngërëm loolu moo ñu fi indi te ñoom loolu dañ koo xam barke maam Serap Fall man de damaa am yëg-yëg ci ñoom sama xol li ma leen di ñaanal ak a yaatu macha allah maam Serap Fall dama leen di ñaanal rek yàlla guddal seen i fan ñoom seen njaboot gi li tax ñuy sëy di sàkku ngërëm yàlla nañ ko am yàlla na leen seen i doom yor bu ëllëgee barke sëñ Cheikh Bakhoum waaw fii moom taxawaay bi rafet na góor yàlla yi gaa yi ñëpp ay jàmbaar lañ ñëpp ay jàmbaar lañ liggéey bi taxul benn yoon yéen it ñu ngi leen di sant di ñaan yàlla defal leen jàmm ñi ngeen fi teewee ren yàlla nañ fi teew déwén yàlla bu kenn manqué lépp lu ñu sàkku ci guddi gi yàlla na ko sunu borom nangu ku fi indi aajo yàlla na ko yàlla faj ku am jafe-jafe yàlla na ko yàlla dàq ku ñàkk yàlla na nga am boo fi jóge ku amul borom kër yàlla na nga ko am ku amagul soxna yàlla na nga ko am ci barki Cheikh Mor Faasa baax ku bëgg a tukki yàlla na nga tukki barki Cheikh Mor Faasa waaw ñëpp am jàmm asalaamaaleykum ñaanu ko amagul soxna yàlla naa moom man ngay ñaanal quoi waaw mu ngi noonu ndeysaan yàlla na la yàlla may soxna su baax su la déggal nag kontaan nañ moo tax nee naa ndeysaan waaw ñu ngi leen sant bu baax ñu ngi sant bu baax léegi kon dañoo bëggoon Baye Serigne ñu ngi leen delloo siyaar bu baax ñu ngi leen sant bu baax a baax waaw ñu ngi leen di sant bu baax a baax di gën a ñaan rek suñu borom gën ñoo dolli xéewal gën ñoo dolli kattan lépp loo xëy liggéey nañ ko fi rek yàlla na jëf jooju yàlla na ko suñu borom nangu kii nag mooy Baye Serigne Dia muy kenn ci kër gi di mbégteem taalibe yëpp di mbégteem Serigne bi liggéey bi lu bëri bëri ci loxoom la tegu ñu koy ñaanal bu baax suñu borom gën koo dolli kattan gën koo dolli xéewal te aar ko ñu koy ñaanal suñu borom yàlla barkeel ko barkeel njabootam wax dëgg yàlla loxoom ci kër gi mënu woon a ñàkk kon moom lañ bëgg a jox kàddu gi mu barkeelu ci macha allah ñii waa Darou Bakhoum TV lañ ñoo fi ñëwoon doon laaj
liggéey bi ak nan la doon doxee yooyu wàllu waañ comme yaa war nekkoon jëwriñ ci waañ bi ñu bëggoon na poser ay question rek nga waxtaan ak ñoom ak liggéey bi nan la doon doxee boobu ba léegi. waaw asalaamaaleykum wa rahmatullah ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax di leen siyaara yéen waa site Darou Bakhoum TV di leen jaajëfalaat bu baax a baax a baax waaw di amaan mbégte lool ci àndaat ak yéen mu mel ni daa yàgg nañ leen a gis ci kër gi mu nekk ay jéego yu rafet ñaan suñu borom gën ñoo kàttanal gàttanuñu ak tawféex ba lépp lu ngeen bëgg suñu borom kàttanal leen gunge leen ci barki Cheikhul Khadim waaw di gën a rafetlu bu baax a baax rek di wax ni macha allah lii am na solo ñoo ngi wax nag ci sunuy kàddu yu jëwrin nekk tamit ay ak ndongalu xeebu rek loo xam ne si fas yéene nañ feddali suñu laxasaay ci di leen liggéeyal comme niñ ko waxee fii sànq rek ci réunion bi ci ngoon kon ñun li ñu war mooy topp seen ginnaaw fépp fu ngeen ni xàllal rek ñu daal di jaar foofa la fa war ñu daal di koy jëf waaw. mu mel ni wàccaay bi métti na lool parce que ci nawet la ñu fekk yoon bi tamit xaw daal di jaxasoo muy mais macha allah ñu gis ñëpp daal di takkaat seen i laxasaay daal ni jigéen ñi ni góor ñi duñ ñu man góor ñi tamit di nekk ay référence nekk bon exemple ban taxawaay ngeen am ba tàggat jigéen ñi rawat na ndaw ñi bañ mën a liggéey ni ñu liggéey parce que xam ne woo mag ak gone ci biir liggéey bi mu mel ni yéen góor ñi bay ngeen ci waaru am solo. waaw loolu tawfeex la loolu lépp pas-pas la rek comme ni ko gars yëpp waxee parce que nit ku nekk li nga bëgg dalay jaral te it ñun dañoo am bëgg ci sëriñ bi gisan ci sunuy waajur daañ ci ànd ak seeni waajur ñoom ba tey ñu ñëw kon bëgg googu noonu dañ koy feddali ak ci sunuy rak ak ci sunuy doom di ñaan suñu borom gën ñu koo kàttanal gën ñu koo téyel bu baax a baax a baax ndax bëgg dafa fort te li nga bëgg ci nga mën a liggéey ngir jariñu ci ak lu métti métti rek maanaam dañoo war a feddaliwaat suñu laxsaay du taw moo ñuy téye du ngelaw moo ñuy téye du lenn loo xam ne si tey dañ naan moo ñuy téye ñëw Daaru Bakhoum gàmmu si ndax pas-pas bi la ak gëm-gëm bi ci tamit ñu ngi ko doonee ci sunuy maam ñu ngi ko doonee ci sunuy waajur kon loolu noonu yaakaar naa ne moo motivé ñëpp kenn ku ci nekk tey ku ñëw fii ci bëccëg xañ na taw bee tax mu yëgsi bu leen fii ci bëccëg waaye wax dëgg yàlla ala dame woon na lool ci nga gis pas-pas gis maanaam ñoo xam ne si ay jaayantekat dëgg lañ ñu feddali seen laxasaay bokk ak man waañ wi kenn ku ci nekk di ci liggéey bu am solo waaw di am mbégte kontaan bu baax a baax rek di la wax kontaan nañ bu baax a baax ci ànd beeg Darou Bakhoum TV di la saako sa kàddu gu mujj rek li ngay tëjee nga def ñaan ñu daal di ci waaw man daal damay sant bu baax rek di santaat bu baax jëwriñ ji nga xam ne moom la ñu yàlla booleel nga xam ne si moom la sëriñ bi jël doxale ko suñ kanam moom it mu nekk jëwriñ ju baax ku mën a ufu njaboot ku neex àndal te it kuy soññ ak taalibe ndax ñun ak ñoom ñoo bokk section bu Dakar wax dëgg yàlla mu nekk koo xam ne si tey mi ñuy gunge ci lu baree bari di ñu jàppale ci lu bari ndax jëwriñ dafa metti bu wootee waree yaa woote maanaam buñ wootee yaay teew ba pare bu ñu waree mujj yaa fay mujj kon loolu noonu nag bu dajee ci moom keet koo xam ne si nekk nga ci ginnaaw war ngaa koo sant ci loolu ba pare wëlbati ko gën a feddali sa laxasaay ci loolu di ko ñaanal suñu borom gën koo kàttanal defal ko tawféex ak mbooloom mi mboot yëpp suñu borom tawféexal leen ñu teew ko ay déwén yu bari barki Cheikhul Khadim di yéen it di leen ñaanal bu baax a baax a baax jaajëf macha allah kon ñu lay tàllal suñu loxo rek nga ñaanal ma te ñaanale site bi yàlla boole ñu jàmm te ñu teew ko déwén ay ja bismillah amin bismillah asbillahi min sheytaani rajim bismillahi rahmani rahim alhamdulillahi rabbil alamin rahmani rahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdina siratal mustaqima siratal lazina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim waladdallin amin bismillahir rahmanir rahim allahu la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum la ta'khudhuhu sinatun wa la nawmun lahu ma fis samawati wa ma fil ardi man dhal ladhi yashfa'u indahu illa bi'idhnihi ma bayna aydihim wa ma khalfahum wa la yuhituna bi shay'in min ilmihi illa bima sha'a wa wasi'a kursiyuhu samawati wal ardi wa la yahuduhu hifdhuhuma wa huwa al-'aliyyul 'azim الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه وما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض أكبر من خلقنا في الأكل أكثر من عشرة dan yàlla fajal suñu aju saa yaram lu baax jaajëf